asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme OBS Studio vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag mooy vidéo numéro 12 vidéo numéro 12 bi ci lan lañ ñëw source audio source la ñu ñëw muy partie bi dugal source waxoon nañ la ci vidéo passé dañuy ñëw ci vidéo ak dugal lu ko mais dañoo xalaataat pour mu am cohérence ñu topp ko affaire yi ni mu toppantee ci kaw di wàcc noonu moo gën a logique waaw moo tax vidéo tay bi dañuy ñëw ci source audio nag ñaar la am na entrée am na sortie léegi dinañ la won mooy lan wax la ni nga koy ajouter wax jox la balaa muy ji vidéo bi jeex nañu wax la ay tuuti exemple yoo xam ne mën nga ko cee manipuler mu dimbale la nga def live yu am solo ci li nga mooy YouTube. léegi nag muy vidéo bi muy vidéo yi jiitu muy yeneen logiciels yi nekk ci internet yëpp benn bu mu si nekk buñ la si expliquer principe bi lañ lay expliquer leen la ni muy doxee mais dina am manipulation yoo xam ne nag après yow sa xarañte ak sa imagination moo lay dimbali nga def ko comme ni ma koy waxee rek logiciel bu nekk nit utiliser na ko def ci loo xam ni ka defar logiciel bi sax loolu mosu koo def ci logiciel bi waaw parce que logiciel dafa am côté boo xam ni daf lay jox liberté li nga imaginer nga mën ko def OBS nag génnul loolu. léegi bu ñu ñëwee war a dem source indi audio entrée wala audio sortie fii la ñuy cliquer ci plus bi fii suñ cliquer plus bi yéeg ci kaw comme ni ñu la ko waxee fii lañ koy commencer di wàcc loolu moo gën a logique bi ci kaw a kaw lu mu ñu defal capture audio entrée capture audio entrée mooy lan mooy microphone bi nga branché pour li ngay wax mu ciy jàll di dem ci sa enregistrement live bi nga bëgg a def ci OBS wala bu dee da ngay def capture écran filmer sa écran comme bi ñu vidéo bi ñu mujjee wane mooy numéro 11 bi même chose micro bi nga bëgg li ngay expliquer mu jàll mooy capture entrée audio bi comprendre nga mën nga ko cliquer nga dem sélectionner micro bi nga bëgg mu jàll yeneen yëpp nga éliminer leen. deuxième bi si topp muy capture audio sortie mooy audio biy génn ci sa ordinateur nga bëgg koo capturer pour def ko live ci sa YouTube loolu nag mooy ñaari différence yi léegi nag benn bi muy beneen bu si nekk jox na la liberté bu rëy mën nga def ay podcast mën nga def ay live rajo mën nga reprendre dinañ la ko wan ay rajo yi di daw ci internet bi muy Sud FM RFM rajo Sénégal et cetera rajo yi nekk Sénégal yëpp boo ci xam ne rek mi ngi ci yaa ngi koy mën a jàpp muy daw ci internet rek mën nga koy dawal muy daw direct ci sa YouTube mais comme ni ma ko waxee nag nga vérifier rajo ba ndax seeni borom dañuy bañ ku leen dawal waa bañ ñu ku leen dawal loolu sa responsabilité bopp ñun dañ lay wan rek nañ koy defee. léegi bu fekkee fii la capture audio ma cliquer fii par exemple su ma cliquer capture bi nga tudde ko nu la neex xam nga comme capture audio entrée lañ bëgg a def kon micro bi nga bindee ko tur bi la neex pour nga après soo fekkee da nga dugal micro yu bëri booy sélectionner micro bi nga bëgg a couper bii nga bëgg mu bàyyi jàll mu bañ a jaawaloo comprendre nga mais comme suñu cas benn micro rek la kon nañu bàyyi tur bi par défaut ñu cliquer ok léegi mën nañu par micro bi ban la par défaut mooy micro bi ànd ak ordinateur bi wala micro bi nga branché nga sélectionné par défaut wala beneen micro la mën nañ cliquer fii suñu cliquer fii ñu choisir micro bi nga xam ne moom lañ branché ci ordinateur moom lañ bëgg mu dem suñu live OBS ñu cliquer ko suñ ko cliquer léegi lu ñuy def ñëw fii def ok voilà bu ñu defee ok gis nga micro bi dugg na capture audio entrée dugg na mooy micro bi ñu bëgg dugal boo xoolee yokku na ci kaw muy fan muy fii benn kese fi nekkoon muy bii beneen yokku na fi ji nga mi ngi ni capture audio entrée yaa ngi su may wax ni yaa ngi gis affaire bi ni muy dawee comme bii ni muy dawee ñoo tolloo même rythme lu tax parce que bii micro bi enregistré ci ordinateur bi la bii micro bi enregistré pour vidéo bi may def nii OBS mais ñaar yëpp dugal naa leen fii ce qui fait que gis nga mi ngi koy détecté léegi su doon nag micro bii bëgguma muy jël fii rek laay ñëw ma cliquer ko fii couper son bi comprendre nga voilà su ma coupé son bi benn bi rek mooy dem liy wax ci benn bi rek mooy dem micro fii lañ koy coupé boo bañee mu jàll ci direct bi ngay def YouTube bu dee da ngay def direct fii ngay coupé son yi comprendre nga voilà. léegi bu dee par exemple tey dafay jàll ci YouTube mais ci YouTube dafa xumb nga bëgg ko wàññi fii ngay ñëw nga wàññi ba ni nga bëggee muy bu ko defee son bi nekk ci YouTube wàññee ko wala bu fort yaa mun ko manipuler fii comprendre nga voilà. fii paramétrage la boo cliquer fii roue dentée bi daf lay jox ji nga verrouiller volume bi comme ni ñu wane sànq mun nga afficher tout lépp affiché na wala masqué buñ cliquer mu dem boo cliquer gis nga audio bi dem na mais boo cliquer roue dentée bi def afficher tout gis nga mu ñëwaat voilà. fii boo bëggee changer tur bi comme waxoon nañ la xam nga mi ngi tudd capture audio entrée bu ñu ko bëggee utal tur nga cliquer fii renommer boo cliquer renommer nga bëgg tudde ko ni nga ko bëgg tudde mais comme ñu benn micro la rek la changer wuñ voilà annuler ñu cliquer waat fii disposition bi maanaam mu dem vertical gis nga mu taxaw nii wala mu def nii horizontal voilà mën nañ ko bàyyi ni mu meloon disposition voilà nii baax na
suñ cliquer fii tam ci suuf fii filtre la dafay indil ay option yoo xam ne mën nga ko si yokk fii ngay cliquer ci plus bi soo cliquer plus bi mën nga def compresseur expander et cetera fii ñi nga xam nag par exemple dañuy utiliser OBS maanaam di def ay live yoo xam ne peut-être télévision wala rajo normal la ñuy liggéeyal mën nañ ko soxla mais bu dee live YouTube ngay def fii jaru nga fi dugg mën nga bàyyi noonu par défaut dañ lay wan nii rek voilà. léegi mun nga ñëw fii foo koy filtre yi fii propriété gis nga da lay afficher micro bi génn voilà mooy condenseur bi ñu def annuler ñëwaat cliquer ko ñëwaat fii propriété audio avancé bi itam ba léegi pour ñuy def ci média yi mën nañ koy utiliser mais il faut nga fekk da nga maîtriser son ci débit yi boo koy yéegal booy wàccee lenn lu nekk lu mu lay jox voilà su dee da ngay def direct YouTube rek comme man ni ma koy doyee fii bu ci dugg dañ lay wan nag ni fii lañ koy manipuler mais bu ci dugg di régler dara voilà comprendre nga léegi loolu mooy option yi ci am mais audio yi toujours booy enregistrer qualité bi nga xam moom ngay enregistrer moom lay afficher fii moo tax manipulation yi war nañ la ko mais soxlawul di dugg di dérégler voilà comprendre nga léegi war nañ la capture audio entrée mooy microphone bi léegi nga cliquer fii ñëw capture audio sortie moom mooy maanaam son bi nga xam ne mi ngi génn ci li nga xam mooy sa ordinateur wala sa internet comprendre nga léegi ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer ñu utal ko tur wala mën nañ bàyyi di rek ñu tur par défaut comme exemple la voilà def OK léegi gis nga capture audio sortie capture audio entrée comprendre nga capture audio entrée bi ñu defoon sànq muy micro mën nañ ko dindi mu des benn bi comme expliqué nañ la ko ba pare parce que bu dee ci wàllu manipulation yi après ñoo koy bokkale waaye dindi ko pour benn bi rek des fi voilà léegi capture audio sortie nag moom gis nga bi ajouté nañ ko mi ngi nii capture audio sortie maa ngi wax nii mais gisoo mu bougé te yaa ngi gis bii ci suuf muy bougé parce que bii day fay capté li may wax bii lu tax capté wul li may wax parce que moom maanaam micro bi intéressé wu ko liy wax ci ordinateur bi moo ko intéressé léegi ñu dem manipuler dara ci ordinateur muy wax pour nga mën a gis xaaral ñu pousse ko nii tuuti voilà ñu ñëw léegi site internet bi muy radio.sn boo fa duggee rajo yu bari yu nekk Sénégal fii ñu ngi ci voilà rajo yu bari voilà gis nga Sud FM mu ngi fii Lamp Fall Walfadjri Fayda FM rajo Ceetaan RFM et cetera Vibe rajo i rajo Asfiyahi rajo Sunu Kër FM rajo Talibé Zig FM et cetera RTS maanaam rajo yu bari ñu ngi fi voilà rajo yu ëpp ñuy jàpp Sénégal ñu ngi fi léegi par exemple ñu jël exemple non Sud FM parce que Sud FM sax non naa leen bañ a jël comme exemple voilà parce que ñoom ci ñi gars yi dàq doon réclamation lañ bokk parce que ñoom seen rajo bi daanaka mooy seen YouTube parce que yoruñu télé moo tax ma xool na ñëw Zik FM waaw Zik FM moom ñoo gën a ñàkk problème ci média yi daa mel ni ñu ñëw Zik FM léegi ñu ñëwee Zik FM voilà voilà léegi boo xoolee maa ngi jàpp Zik FM mi ngi daw nii gis nga micro bi commencé na daw normal yaa ngi gis lu tax parce que OBS bi commencé na def capture audio sortie la audio biy génn ci ordinateur bi commencé na koo capturer moo ngi nii voilà léegi li nga xamante ni moo ngi wax ci biir ordinateur bi moom lay enregistrer fii capturer wul liy wax ci haut-parleur parce que bu doon lay wax ci haut-parleur bi comme li may wax day duggaale comprendre nga mais liy wax ci biir système bi lay jël waaw mooy micro intégré bi lay jël léegi nga suñu posé yaa ngi xool fii capture audio sortie ni muy demee nii suñu posé fii nga xool yaa ngi gis noonu dem na ba jeex suñu play yaatee gis nga moo ngi daw lii nag dafa la jox avantage bu rëy muy lan muy émission rajo buy daw si rajo te nga bëgg ko def direct YouTube mën nga kaa def direct YouTube comprendre nga léegi par exemple émission bi su doon dama ko bëgg def direct YouTube exemple bu simple laa lay wan léegi xaaral ma ñëw wan la ban rajo la Zik FM léegi ma tàppe fii Zik FM Zik FM xaaral ma pause ko ndax mu bañ a altérer li may wax Zik FM ma ñëw image waaw bii daa mel nii daa xaw a sant Cissé wala baax na non daa xaw a xajam xool bi waaw bii daa mel ni rafet na de waaw mën nañ jël bi voilà télécharger ko téléchargement enregistré voilà daal di tëj léegi réduiraat ko voilà léegi ñu ñëw fii capture parcourir téléchargement Zik FM ok voilà
voilà léegi voilà te comme émulation boobu bañ a garder proportion yi voilà léegi gis nga xam nga dugal nañ image Zik FM léegi ma play ko yaa ngi gis moo ngi daw fii ci suuf pause ko pour li may wax mu mën a leen bañ a jaxasoo voilà fekkee son baa ngi ñëwaale voilà léegi boo xoolee dugal naa image Zik FM comprendre nga léegi ñëw naa jël ubbi ci sama ordinateur radio.sn dem jàpp Zik FM play ko muy daw ma ajouté fii capture audio sortie muy capturer liy wax ci ordinateur bi di ko jàllale léegi comme mi ngi capturer li wax ci ordinateur bi di ko jàllale léegi lenn kase moo ma manqué pour ma dawal ko sama YouTube mooy ma dem jëli sama clé streaming YouTube dugal ko biir YouTube studio ñëw def commencer le streaming su ma ko defee rajo Zik FM li fay daw automatiquement moom maa ngi koy dawal ci YouTube bi en direct live su ko defee bind fa live Zik FM en live képp ku bu nekk ci YouTube bëgg a jàpp Zik FM su cliquer sama live dina ñëw parce que Zik FM la bëgg a jàpp Zik FM en live day ñëw mu koy mën a seetaane sama chaîne YouTube waaye nag nga bàyyi xel am ci autorisation jàmm mooy chaîne ñu moom rajo bi voilà sinon mën nañ la def dóor réclamation parce que da nga jël seen rajo di ko diffuser te autorisé wuñ la comprendre nga mais nii système dañ lay war rek ni ñu koy defee waxuñu la nag nga dem rek jël rajo jàmbur yi diffuser ci YouTube déedéet ñun dañ lay wan ni ñuy defee rek yow nag boo ko bëggee yaay démarche pour am autorisation pour def ko léegi bu dee nag am nga sa rajo wala nga yoroon rajo communautaire te xamoo nu ñu koy dawale ci YouTube en live mën ngay utiliser système bi di ko dawal ci YouTube en live su dee nag rajo bi nga yor day daw 24 heures sur 24 ba pare yow boo yoroon ordinateur bi di ko dawal mën na indi complication parce que ordinateur bi yaa ngi ciy liggéey ordinateur bi da nga ko war di fay booy wàcc ak yooyu mën nga boobaa dem louer benn serveur loolu defoon nañ ci ay vidéo xaw na yàgg da ngay dem louer ci serveur boo xam ni 24 heures sur 24 day fonctionner ci internet su ko defee nga def ko comme nii mooy manipuler fii nga def ko bàyyi ko nii déconnecté ci serveur bàyyi ko serveur bi continuer di dawal sa rajo 24 heures sur 24 ci internet nit ñi di ko mën a suivre muy daw sa YouTube 24 heures sur 24 no stop waaw noonu lañ koy defee su ko defee yow nga yaa ngi sa ordinateur di manipuler serveur boobu mooy continuer moom di dawal lool 24 heures du jorek dara sa ordinateur voilà noonu lañ koy defee loolu vidéo yooyu dinaa def lien yi ñu ware woon soo bëggee serveur di ci dawal live 24 heures sur 24 ci OBS boo cliquer suufu description bi bu dee téléphone ngay seetaane boo bëggee ubbi description bi titre vidéo bi rek ngay cliquer boo ko cliquer description bi ubbeeku lien bi nekk ci kaw mooy lien vidéo bi ma ci defoon voilà noonu la léegi lii nag comme ni ma la ko waxee xam nga jox naa liberté bu rëy bu fekkee dam nekkul da ngay même mën nga jàllale vidéo YouTube par exemple tey mën nga jàpp benn chaîne par exemple chaîne bi Asfiyahi bu jëlaat ko exemple mi ngi dawal live léegi c'est simple mën naa koy jël di ko jàllale te su ma koy jàllale xaaral nga bu ma arrêté son bi rek mu dem parce que jëlatu ko léegi lii émission bi mi ngi daw en live ci Asfiyahi léegi man ma bëggoon koo jàllale sama YouTube muy mel ni rajo mooy wax comprendre nga mën naa koo jël activer émission bi muy daw ma jàllale ko fii bu boobaa xaaral ñu war na rek pour nga comprendre voilà mu simple voilà parce que affaire yi exemple da ciy baax tamit loolu la rek voilà ñëw fii Asfiyahi ñëw fii image voilà léegi ay image Asfiyahi yu bari dañuy génn ñu xool boo xam ni logo rajo bi wala télévision bi la voilà Asfiyahi FM waaw mais waaw mën nañu bañ a sax sonn ci wër bi mën nañ jël benn comme exemple rek voilà nañ jël bii waaw bii yaa image bi dina yem peut-être non dafa xaw a fulu ñu xool bi waaw bii leer na ñu jël bi exemple la rek de parce que li war a génn ci image am na yu ci xam ni nekkul moo intéressé li ñuy def waaw mais exemple la voilà ñu def nii léegi ñëw fii ajouter image parcourir ñëw Asfiyahi ok voilà ok waaw léegi ñëw na suñu image ñëw na image bi dafa ëpp li ñu résolution bi ñu def ñu wàññi ko voilà léegi ñu ñëw régler image bi voilà
réglé nañ image bi léegi normal voilà léegi image Asfiyahi moo ngi nii léegi ñun tam ñëw nañ jàpp nañ Asfiyahi muy daw en live ci YouTube bi comprendre nga léegi li ñuy def mooy bàyyi ko muy daw rek jeex na voilà yaa ngi gis ni micro baa ngi daw léegi su ma ko defee live muy daw ci YouTube bi live lii di génn image bi mooy génn ci vidéo YouTube bi mais li ngay dégg ci live bi daw ci chaîne Asfiyahi mais en même temps mooy daw léegi nag même ñoom bu ñu la autorisé woon mën nga am problème si wàllum réutilisation contenu soo paree bàyyi ko mu nekk vidéo mën nga am problème si réutilisation loolu nag soo bëggee xam manipulation après yi ngi ciy def ba doo am problème ci réutilisation waaw loolu YouTube solution lañ ko jàngalee am na nag noo xam ni mën nañ ko si def xam naa du ñàkk dinañ def sax pour waa YouTube solution benn vidéo boo xamante ne OBS lay nekk mais bu ko defee ñu wan leen léegi boo reprendre live kenn moo rajo ak lu mu mënti nekk pour doo ci am jafe-jafe réutilisation contenu yan manipulation nga ko war a def ci biir OBS pour bu ko defee YouTube du donte rajo bee mi ngi daw live ci YouTube yow nga reprendre rajo bi di ko daw live ci YouTube du la si indil problème waaw xanaa borom bu la joxee autorisation moom doo ci am problème ak YouTube loolu dinañ ci def benn vidéo def ko ci yokk ko ci bonus yi ñu def ci formation YouTube solution bi incha allah rabbi voilà léegi ñu posaat fii léegi boo xoolee nii mooy ni nga xamante ni loolu mooy différence ñaari audio yi benn bi mooy micro bi jàll benn bi mooy audio bi jàll ci sa système waaw bu mu si nekk rek mën nga koo dugal def ci li nga ci bëgg a def bu dee audio bi même temps boo indee sa audio image sa audio micro après da ngay indi image bi nga ciy teg image moo xam sa vidéo la wane woon nañ capture écran ngay def di feeñ wala sa ordinateur ngay utiliser di jàngale wala lu mu munti nekk rek yow sa micro mooy jàll su nee capture audio sortie audio bi daw ci système bi moom la micro intégré bi ci biir système bi la OBS di jël di ko jàllale yow nag yaa xool lan ci internet nga jàllale bu dee comme ni ñu la ko waxee rajo la comme ni ñu la ko waxee voilà ñu arriéraat ko pour ñi nga xam ne rajo yi da leen intéressé ñu bàyyi ko xel war nañ ko sànq yaakaar naa xaaral rajo historique waaw rajo en ligne voilà site internet baa ngi nii waaw boo fi ñëwee rek di nga gis rajo yi waaw moo ngi nii rajo yi yëpp boo ci jàpp day daw en live voilà boo ci jàpp rek gis nga Sud FM mooy daw yaa ngi dégg Lamp Fall Lamp Fall bi am na problème technique ñëwul ñu dem Alfayda gis nga mi ngi daw ñu ñëw Walfadjri gis nga rajo Teecaan rajo communautaire la xam naa alxuraan la teg alkarim ñëw RFM ñoo ngi ci publicité RFM i rajo muy dernier bi mu jeex gis nga kon léegi gis nga boo ñëwee fii rajo yëpp di nga leen mën a am ñuy daw nga mën leen jàllale ñuy daw ci li nga xamante ni moom mooy sa OBS studio waaye comme ni ma la waxee nag niñ koy defee lañ la wan autorisation yi nag yaa koy lijjanti sa bopp bu dee manipulation ba doom problème ak YouTube dinañ sa def vidéo ci YouTube solution incha allah rabbi kon vidéo fii lañ koy yemale ñu ñëwoon tey ci ñaari sources yi nga xamante ni moom mooy capture audio entrée capture audio sortie vidéo bi si topp lan lay nekk capture d'écran ak capture de jeu incha allah rabbi jërë ngeen jëf